أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكور مديم الري في الأنبياء. Waaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara mbokk ñuy topp seen Laylan TV di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay tey nag dañoo ñëw fii ba yoonu daaru fekk si fi magu murit di ko xam ne yaakaar naa ne képp ko xam Baye Cheikh Ndaw xam nga ko ci wetam muy Baye Ablaye Ndong bokk ci defaru Baye Cheikh Ndaw waaye bokk ci ñi nga xam ne it ci magi murit yi lañ bokk tey nag ñu fekk si ko fii ngir waxtaan ak moom ci lu jëm ci sëriñam boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ne Baye Cheikh Ndaw maam si Rayon Fall moo ko defal lépp ñoom ñi nag ñu nekkoon ci moom léppi Baye Cheikh Ndaw di woon seen lépp ñoom nii ñu mel Baye Cheikh Ndaw moo ko def ci ñoom tey nag moom lañ seet soon ngir fas yéene waxtaan ak moom Baye Ablaye ginnaaw boo nuyoo nit ñi seetaan waaw ñu tàmbali waxtaan wi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen bokk julli ci bokk taalibe yi mu nee na maa ngi leen di nuyu ngir yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall ak Baye Cheikh Ibrahima Ndaw léegi nag seetam moo ñëw di ma laaj li ma defoon nag Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh Ndaw day ndaw sande na bëlëb ma ca nduk ma borom ali jàmboor lu ma am ak lu ma mën rek mooma maanaam ki ma njëkkoon a nekk ñu doon ko wax Sëñ Modou Diouf Sangaay kooku bam nelewee da Baye Cheikh Ndaw ñëw bam ñëwee buleel fekk dema ci kente waaye bu ma demee nooyu jiko ca kër ga te man yow yaay kan ma ne ko man de may Ablaye Long mu ne ma yow dey dese nga ñaari at ci tarbiya bi booba la ma jëlee buleel googu booba mu nga àndoon ak Ablaye Ndaw ak mbay Sëñ Mbay Ndaw boone yooyu la àndaloon ba mu ñëwee nag wax loolu ba mu ñibbi la ma yóbbaale njaareem la ma yóbbaale njaareem yi itam maa ngi fay fekk ku ñuy wax ay Daam Njaay bi mu la indee njaareem waaw boobu la nekk da am ay fan la tàmbalee di ma jaal bi fi ma njëkk a dem mooy Daara Mango fa laa nekkoon maanaam ci rak am ju nu doon wax moo ndaw xaw ma waaw boobu foofu laa nekk foofu itam amoon naa fa bari go am 50 kilos ak fukki kilo ak juróom waaw seen ànd yaag Baye Cheikh Ndaw seen ànd nan la daan demee suñu ànd maag Baye Cheikh Ndaw dëkk bu ñuy wax fii waay Kayaar dem ngeen Kayaar dem nañ Kayaar maag Baye Cheikh Ndaw Kayaar nekk nañ fa maag Baye Cheikh Ndaw ay fan waaw léegi nag bu jógee foofee lañ dal di ñibbisiwaat bu ñibbisee Baye Cheikh nekk nañ fee Kaffrine waaw léegi buñ fa jógee Baye Cheikh yebalaat ni ma fale Koungheul dem naa fa waaye ba ma demee Koungheul ci dëkk bu ñuy wax Nioro romb am na Nioro bu nekk foofu boori Koungheul romb naa Nioro dama beneen dëkk laa demoon di yelwaan waaw waaye foofu moom dama xumbalewul foofu dara waaw borom oto daal moom ma for indiwaat ma Koungheul. Baye Ablaye noo daan yelwaane li ma doon yelwaane masata xat xaala Musa xadimul xadimu liman awaatu xadimul xadimu yaa sayli an sababi tasimi yowmal xuroji seex inal xadimi min daari hitidoo bi Mbakke baari bilis ne xaali xel baraay al baari xaraytu yowma sabti samina asad li xidmatil muxtaar fi safar loolu nga daan màjjaale waaw foo masaana duggit maanaam dana neex loolu daal dana xumb dana neex waaw ndax boobu Baye Cheikh du maye baloon fee Mbirkilaan waaw boobu Baye Cheikh du maye bal Mbirkilaan ñu ànd ci saxaar bi nag di ma jaal Baye Ablaye damaa bëggoon a xam Baye Cheikh Ndaw ni mu meloon man nga ñu cee mosal tuuti ci loo xam ne dund nga ko ak moom ci ni mu daan defee waaw Baye Cheikh Ndaw de ni mu daan defee waaw
ak nga daan gis si moom. li ma doon gis si moom Baye Cheikh li ma doon gis si moom bari na. xanaa xamoo ne sama ñëw Touba. maam ko mu ko xamale fii waaye quartier Doraaw. foofu la ma Baye Cheikh xamale ne danga dem Touba booba Touba ngay dëkki. ñu fanaan maag asi daw dong na ñoo fanaan ci néeg ba. waaw léegi nag mu waxee loolu kooku foofu laa xamee ne danga ñëw Touba dinaa mos a ñibbi waaw boobu bugg naa ñëw Touba waaye xam nga woon ne dina ñëw Touba. waaw léegi kër gee mel na ne bokk nga ci ñi fa jiitu. booba kër gi dara newu fi de booba kër gi dara nekku fi ñun ñoo doon kër di fanaane ak a ñëw rek waaw ba yàlla dogal mu tabax boobu tabax sëñ Baara maanaam feete ne ci mbedd mais foofee la ko séddoon waaw léegi nag ñuy def noonu ba mu yàgg léegi ba mu defee noonu ba mu yàgg maanaam ku ñu doon wax Moussa Ndiaye te mu doonoon muulkat moo ko doon jaay ay birig moo ko doon jaay ay birig moo tabaxi foofu waaw ciment bi mu ngi ko doon jëyee ci Alaaji Ndiaye waaw Alaaji Ndiaye waaw foofu la doon jëlee ciment léeg-léeg waaw sa diggante commandant ba loolu nan la demee woon kooku ni mu demee woon kooku dama jiiti woon daay topp ci sama kaw booba Baye Cheikh ngi sa ginnaaw waaw booba Baye Cheikh ngi sama ginnaaw léegi booba dañuy julli ji doon sax bay ñëw waaw léegi nag ñëpp daj ñëpp jadd mu ne du jadd mu ngi oto waaye man sama yoon newu ci oto ba fi mu nekk nii ba nekk kii mu bañ a jadd dama teb yéeg ci kii nekk fii ci kanamu oto bi. boobu xooloo woon ne commandant la wala yooyu. xama woon lu mu doon. ma ne boobu ba kay jëm ni ma meloon boobu wax dëgg yàlla man daal man bari naa loo xam ne fi mu nekk nii ndaw saa ndeene bari naa loo xam ne bi may ànd ak Baye Cheikh ni ma meloon bari naa loo xam ne meloon naa ko meletuma ko waaw. meluma ko. Bablaye mag ñi àndoon ak Baye Cheikh Ndaw mën naa cee tudd sax Baye Dame Ndiaye moomu xëy na ak Baye Aliou Ndiaye waaw sa diggante ak mag ñooñu nan lañ ñëwee ci kër nan lañ ñëwee ci Baye Cheikh maanaam Baye Dame moom daa jàngoon a jàng benn day gëri day dem day gàddu bagage am dem jàngaani feneen ba mu tase Baye Cheikh Ndaw ci biir njaareem Baye Cheikh wax ko Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh Ndaw ne déedéet kaay dem ca toog mu bañ léegi nag mu bàyyi ko mu dem mu bàyyi ko mu yendoo wor njaareem ba jant so xamut nu muy def léegi mu soog a ñëw ci Baye Cheikh Ndaw jëm toog foofu ci Baye Cheikh Ndaw waaw loolu ko indi ci Baye Cheikh Ndaw waaw baag Aliou Ndiaye Baye Cheikh dugal liyel nañu ab néeg ci Ndakaaru ñu nawet foofu ba nawet génne waaw waaye bu xëyee ma jali ñu ñëwee toogaat suñu néeg waaw nekk ca ba nawet ba génne Baye Diallo Mouride nag Diallo Mouride ay Diallo Mouride wuute nag Diallo Këriñ waaw moo daan wax loolu waaw nu mu ko daan waxee moom Diallo Mouride wuute nag Diallo Këriñ daay ak ko defoon nag xam nga ne dañu doon yor ay ndendek yooyu laa ilaha illallah maanaam moom bokkoon na ci ñu gënoon a xorom moom kooku nag xam-xam daa moon sax Diallo Diallo gaa yëpp yàlla si gën a waaw Baye Cheikh ñoo ñu àndoon ak moom te nekkoon ay boromi cër boromi xam-xam nu mu leen mënoon a boolee ñoom ñëpp li mu leen mënoon a boole day li ko Cheikh Ibrahima defal rek moom la leen di boole waaw ndax noonu lekkatu neen du naxum béy waaw Baye Cheikh Ndaw ni mu fonke woon addiya nee nañ fonkoon na ko lool ba daan wax naan ñaraas naa ci naan waaw loolu mas na ñoraas boobu xanaa xamoo dëggoo ma ne la barigoog nangam boobu mooy doon ñoraas bi gis nga Baye Cheikh Ndaw am na
loo xam ne fi mu nekk nii booba laa ki liggéey ak moom mu am cuuraay boo xam ne ñaari barigo la woon ñaari barigo yu ndaw yi la woon léegi mu indi ko ne kaay ñu yóbbu ko ci jumaa ja léegi bu ñëwee ma yenu barigo yi ba ñëw jumaa ji léegi barigo bu kii bi bu werte bu mboq bi dem ne moo teg ko fii léegi ma teg ko foofu ci béréb bu siiñ bu mag bi mu ne yenul bi ci des ma yenu bi ca des ñu jiitlante ba ca kër ma am Cheikh Ibrahima Fall mu ma teg ko fii waaw waaw cuuraay yooyu moom laa mujj ay bàyyi Cheikh moom bii ci kër gi ci Sëñ Tuubaa gi ci Cheikh Ibra waaw donc moom boo tax cuuraay bu ma xeeñaati rek ma jàpp ne cuuraay boobu wallaay barke Sëñ Tuubaa liñ daan wax naan takk ma ci layleen ji loolu da ko daan wax takk ma ci layleen be jël ma ci layleen be booy layleen may xur be ba saqaaya moo ko daan waxe noonu daw ku nda jaalo jël ma ci takk ma ci booy layleen may xur be ba saqaaya mooy li may denke ñëpp ci yëpp yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw li ma leen di denk daal moom sax leen ci digal dégg leen digal ba sëñ Modou Aminta nee na li dàq picc mi ci garab gi mooy dàq ndigal buñ la joxee ndigal boo ne rek moom fi mu nekk nii yaa fa di sati ak sa pexe boobu waaye ndigal dem na waaw Baay Faal ci boppam nag yàlla dañu ne Baay Faal mbaa mu lawbe nag waa gawmu ginnaaw du ko teesef waaw ko defee nag ndaw saa ndeene ngeen jokk ak góorgóorlu te lu yàlla santaan rek ngeen jéem cee topp waaw loolu rek la de loolu la te itam nee na nag fi mu nekk nii moom li yàlla santaane def ko moo gën waaye boo buggee jàll daal te yoonu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra gi ne dangay gumbo dangay tëx dangay luu dangay lefañ waaw gumbo gi dañ lay bugg a xool loo xam ne yoon wi laaju ko soxlawu ko Sëñ Tuubaa bugg ko Cheikh Ibra bugg ko ku la ko xool loo bañal tax bi buñ la bugg a dégloo loo xam ne fi mu nekk nii yoon wi soxlawu ko waxu ko Sëñ Tuubaa bugg ko Cheikh Ibra bugg ko Baay Cheikh Ibrahima Ndaw bugg ko bul déglu loolu maanaam luu gi maanaam boobu buñ la buggee wax loo xam ne yoon wi soxlawu ko yoon wi santaanewu ko bu ko wax waaw lafañ gi mooy bi nga xam ne du ngi lay bugg a dox loo xam ne yoon wi soxlawu ko santaanewu ko Sëñ Tuubaa bugg ko Cheikh Ibra bugg ko Baay Cheikh Ibrahima Ndaw bugg ko bul dox loolu waaw loolu yooyu boo ko doxee boo jaaree ci yooyu di nga jàll waaw loolu laa leen di sant Ndaw saa Ndeene jërëjëf waaw kon mbokk yi li leen jëleloon fii ci kër Baay Ablaye Ndong di magum murit daan ànd ak Baay Cheikh Ndaw ñu ñëwoon tey seet si ko waxtaan ak moom dundandoo ak moom li mu bëgg ci xolam muy Baay Cheikh Ndaw ngeen ñaanal ko nag suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko bi rabbi asabibi lelan li xurbi mal balai xabaata yasri min ba'di tuuri mudima biri fil anbiya'i